dafa rafet c'est-à-dire nanguñu wax la dëgg nekkul ne dañ lay yàq wala dañ lay bañ billahi wallahi talaahi bi may ñëw fii njàpp laa ànd bu ma ci yéenee kenn lu bon rek yàlla naa ko ci jiitu mais dañu toll foo xam ne comme suñu métier la lu ko taaral rafetal ko rek lu ñu bëgg ñun ñëpp ñu mën ci jëriñoo mais su fekkee ni ñu ngi naan bon mag ñi fii xale yi fii waaye ñii ñoo gën a neex la ñii ñoo kii ku ci déglu léegi loolu yaa ngi cib kàmb parce que mag mët naa bàyyi cim réew dëgg la loolu olof la te fii lañ ko fekk fii lañ ko bàyyi te muy junj joo xam ne nii ju wér la ñu bëgg ñi nga xam ne nii topp nañ ci ñun duñ leen wooye sax ñuy topp ci ñun parce que ñun ñëpp ñoo bokk famille bi je crois que bu Lamine amee wala Soppe am wala Mansour wala sama njóobeen bi am Moustapha wala Pape Faye mais benn la Youssou Ndour biñ ko commencé di ko feqal yoon muy dem ñu koy suuxa télévision yi topp ko Maguette Wade surtout ñu koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla dégg nga ba loolu tey tabaxu ba léegi tey gis ngeen TFM gis ngeen RFM ak yeneen ak yeneen ak yeneen mais loolu la ñu bëggal théâtre bi aussi mu am ko fi ba vraiment xale yi ñoom it am ci lu ñu lëngoo ma yëgal la lenn Pa Faye sax wax na la ko junj na ne la xam Lamine xam na ci dara xam nga lal Arco dañ ko defaraat tëral ko léegi ci yoon léegi bëggatuñu artistes yi di jóg dem ñu leen di defal xawma téléthon yu kenn xamula yooyu parce que loolu day wàññi seen dignité dara nit ki war na ànd ak ngor su ma toogee weeru koor ci yàlla laa ko yaakaar du ma ko yaakaar ci télévision billahi wallahi taala buy ñëw daf may sax bett c'est que da ngay gëm sa bopp gëm ni bu la yàlla joxee tey ëllëg mën na la koo xañ nga toog parce que weddi wu la de bul weddi it sa bopp continuer di ko tarbiiru di ko ñaan mu di la may su boobaa lu ñëw mais dafay nekk loo xam ne ni sax waxuma la korité mais ba tabaski sax war na faa mën a wéy yàkkamti baaxul la patience et la longueur de temps font plus que force ni que rage fii lañ ko fekk te La Fontaine moo ko wax vérifier nañ ko xam nañ ko da dul neex nag wax ji parce que boo bëggee dugg ci dëgg soo koy tëral dañ naan man lay waxal wala kii ni mu ñu bañe wala di mais xayrun man ku yaakaar ni dama la bañ xayrun xan yow ak sa bopp la mais li ma wóor man sama xol li ma leen yéene moo ëpp fuuf ay affaire bañal ak ay affaire mais nag dama leen bëggal fulla ak fayda gannaaw loolu nga baal ma rek dégg nga El Hadj jëm ma monopoliser parole bi dama lay wax loo xam ne ñoo ngi ko tëral te plan la boo xam ne buñ ko wéyalee IPRES ak boo ci boolee caisse de sécurité est égal à assurance vie dañu jànkoonteeg ay lan ay fayu luyaas jànkoonteeg ay fayu courant fayu ndox ak yu yëpp tegu suñu kaw te ñu yore njaboot war leen a dundal xam nga loolu yëpp boo ko boolee laaj na ñu fexeel artiste bi benn prise en charge boo xam ne nii day jóge ci état structure étatique yi nga xam ne ni moom la fi gouvernement bi tëral suñu waxtaan ak ñoom du ñàkk ñu trouver benn moyen boo xam ne loolu yëpp dootu leen tax a jóg ba ñuy jaay seen bopp wala ñuy dugg ci sa mboxloo il faut que ñoom ñu nangu am jot dem jàngi ji kii mi ngi ciy def lu mu mën parce que école des arts la jëm Moustapha mii aussi Mansour Mbaye Madiaga Pape Faye noonu ñun ñëpp ñoo ngi ciy béy suñu waar mais daf ci am ci ñoom ñoo xam ni nanguwuñ ñu gis biir nanguwuñ ñu gis biti pour ñoom mën nañ wéyal seen bopp boo waxee sax tudd kenn ci ñu dana non dañu fi ñëw di ñu jaay ay affaire dangam mais loolu mooy lan dañu yéwénante su boobaa industrie culturelle bi ñuy wax suba ci ñun la commencé la dooree parce que am na noo xam ne bu ñu ko meloon tey industrie culturelle bi tegu na très bien jërëjëf Lamine Mansour ma jël rapidement Boubacar Diallo si vous le permettez Boubacar Diallo li waral ñu jël ko mooy un café avec moom it ñëwoon na ci mbiri donte Tafa mu ngi may defal discernement rek xam nga nag man du ma aussi acteur ci mbiri entre téléfilm xaamee mu ndiix ak ndax mais Boubacar daal gis naa ko muy film ma théâtre ci TFM maa ngi lay nuyu Boubacar. Assane maa ngi lay fay. voilà waxtaan bi lan nga ci mën a dolli Boubacar surtout yéen bi ngeen ñëwee am na benn certain levée de bouclier ñenn ñu ne daal waru leen cee dugg na ku ne def métier am ca baleen ñoom ñu def seen métier yow lan moo tax ngeen dugg ci naka ngeen ko defee est-ce que y avait du professionnalisme derrière. waaw Alaaji Assane maa ngi lay nuyu di nuyu ñu nekk ci plateau bi di nuyu ñëpp di ziar sama grand yu baax ñoo toog foofu di nuyu Moustapha di nuyu Soppe di nuyu bu baax Lamine ak Soro Mbaye Madiaga sama xarit. di nuyu bu baax a baax grand Pape Faye pour ñëw ci sujet bi El Hadj Assane man bi télévision fit man dama yàgg am passion wu théâtre yàgg am passion wu maanaam art scénique muy présentation de spectacle muy def spectacle muy théâtre muy danse yëpp di rap
art scénique yëpp daf ma neex ma am ci tuuti nekkoon Guédiawaye centre de sauvegarde de Pikine laay gooto doon ñu formé mais boobu ba tey mucc ma ci génn ci loolu jotuma cee def dara mais mu nekkoon sama biir xol bi nga xamee ni télévision Futur Média ubbi na ma amoon benn projet bu tuddoon un café avec projet boobu nag ma waxtaan ci ak kenn koo xam ni sama xarit la mu tudd Cheikh Yérim Seck ma exposé ko li nga xam ni moom laa bëgg a def mu ne ma lii foor na de te cher na de wante ma ne ko waaw mais dama bëgg rek ñu góorgóorlu def ko mu ne ma waaw kon nañu jàppoo maak yow ñu def ko ñu dem seeti Youssou Ndour ne ko ñun daal bëgg nañ la dimbali ci sa télévision bii di ubbi ma ne woon Youssou Ndour sa télévision bii di ubbi dinaa la si jàppale ñu daal di ñëw mais nag dama ko monter def ko business plan ñëwuma rek ne dama ñëw pour def théâtre dama ñëw def ko business plan dem wuti sponsor daal di wut scénariste boo xam ne mooy bind wut réalisateur bu tudd Leuz Grand Diop xam na ko wut li nga xam ni koo xam ni moom mooy monteur dem sur le plan technologique dem France jëndi matériel bu bees tàq boo xam ni coûté na à peu près une 50aine ou une 60aine de millions rien que pour la production de un café avec mais jël ci tamit ay nit yoo xam ni yu bees lañu parce que dañu bëggoon def lu bees parce que gis nañ ni grand yi ñu ngi fi di liggéey li ñuy liggéey baax na li ñuy liggéey set na sell na am na yiw am na yeete mais dañoo bëggoon indi du neuf indi du 109 indi du nouveau. maintenant pourquoi doguma la Boubacar di 109 pourquoi ngeen indi ñooñu est-ce que ñu ko xam la est-ce que du bëgg facilité wàññi li ngay fay la parce que am na ñuy jàmbat loolu leen ci yenn télé film yi koo xam ni passé la laaj ñëw de ci télé bi waddi ko tëb a dal rek est-ce que lu tax jël leen les professionnels du métier. loin de là Assane Gueye ñooñu li ñu leen fay ñoo gën a cher 10 fois li ñuy fay ñooñu ci plateau bi 10 fois parce que par mois kenn ku nekk ci ñoom doon na dépasser le million ou kenn di jege million kii di dépasser million donc par mois pendant peut-être 12 mois de production mais ñu daal di ñëw indi mais dañoo bu ñu comme télé bi dafa bees ma ne dañuy indi waale nit yu bees pour mu mën a lancer waale télé bi pour te dire rien que pour le mariage Boubacar Diallo ak Kati Chimère on a dépassé 25 millions pour le mariage kese xam nga. loolu kon vous avez investi parce que affaire yi dugg na. waaw on a investi moo laajal télévision Futur Média seen service commercial ndax ñoom ñoo ko encaissé. waaw. ñu naa di def loolu mu am succès kooku moom moo doon fer de lance mbir mi ñu def ko donc business plan teg ko liggéey ko ba télévision bi jëriñu ci acteurs yi jëriñu ci y avait au moins 25 à 26 personnes qui travaillaient autour de ce produit man li ma gënoon soxal mooy emploi yooyu nekkoon ci ginnaaw audimatu télévision bi sponsoring bi technologie bu bees bi nga xam ne moom moo ànd ak li nga xam ne moom la ñu doon tourner mu nekk ay 5D soppe xam na li may wax mu nekk ay caméra 5D yoo xam ne moom la ñu indi di ko tourner qualité image bi changé qualité son bi changé heure de diffusion yi nga xam ne moom lañu daan diffuser changé lépp ñu daal di ko indi changement pour télévision Futur Média man loolu rek moo ma ci dugaloon mais nag bi ma demee ba dugg ci gis naa ni am na njëriñ parce que tey dafa am loo xam ne daf ñu dab Canal Plus daf ñu doon wër un café avec nañu yéen kat série bii ngeen di def dañoo bëgg ngeen doubleel ñu ko defal ñu ko en français ça veut dire que ñoom ñëpp foofu toog foofu loolu ñuy def buñ ci yokkee tuuti bind scénariste ñu bind ba pare am ko en wolof ba pare doubler ko en français mën nañ ci am lu nekk en Afrique mën nañ ko am lu nekk en Europe mën nañ ko am lu nekk ci àdduna bi kon man ñoom li ñuy def de baax na sketch yi ci Ramadan bi man pour man bonul non waxuma sax mais Alaaji Assane c'est un plus parce que tous ces gens-là c'est au moins 1000 personnes qui travaillent autour de ces 27 sketchs qui sont diffusés dans les télévisions mais Alaaji Assane Grand Diop dafa wax lu am solo qualité lu dul qualité image lu dul qualité contenu lu dul qualité boo xam ni qualité technologique la parce que nous sommes au 21e siècle dara du ci dem. dañ koy def bu subaa lu yàgg dëgg la wala wax donc sélection naturelle bi ñu doon wax mooy bu course bi yàggee rek ñi gaaw a xoox des ginnaaw.
waaw ñi ko préparé wul financièrement. ñi ko préparé wul technologiquement. professionnellement ñi sax ko surtout préparé wul professionnellement. ñëpp dañuy def ci ban bi. Voilà. ñeneen ñi dinañ xuus jàll. Boubacar maa ngi lay gërëm c'est un plaisir jërëjëf Boubacar Diallo Mansour ci wàllu producteur yi aussi am na ci solo yéen a ngi ak métier bi xam ko malheureusement dafa am yeneen yu ci rax mooy le producteur qui peut avoir son argent ci xëy na du ngeen bokk yéen objectif moom mën na ñëw pour benn objectif rek investir gagner beaucoup d'argent ci yow bi nga xam ne yaay acteur bi doo ci gagner noonu naka la ñu def ba ñaari wàll yi daje wala yéen pourquoi pas ngeen dem nekk seen propre producteur bu ko defee keneen du ci juux ba yàq métier bi. Assane man mii taxaw di wax ak yow producteur la téléfilm bu ma def maa jël sama xaalis produire ko damay wax ci boobu su tuuti rek parce que dafa def benn erreur bu tuuti sama rakk la nag maa ngi koy encouragé ci liggéeyam parce que nit ko am fulla la mais bu mu wax ni ñi toog ci plateau bi li muy fay artiste moo ëpp lu ñuy fay ñun dañuy fay lu bari moom bu ma soxloon boobu su moom 1 million la wax su ma fayu 2 millions du ma ko liggéeyal man comprendre nga kon na ku nekk rek ci ma xam li ngay am ak la ngay fay sa élément moo tax ma tontu ko ci loolu mais sama rakk bu baax la et puis li muy def dama ko bëgg parce que man nit dama bëgg nit ko am fulla te am na ci fulla am na ci fayda di innover également voilà di innover et puis li wax sa dëgg la innover sax dafa xew léeg-léeg boo taxawee sur place dit na la romb nga naan xaw ma fu ma xale bi jaar ni ko koy waxee woon parce que moom li mu def nii au moins nekk koo xam ne mësul def dara indi fi un café avec mu intéressé Sénégal yi yëpp loolu dafa innover yàlla na doon jiglaayam comprendre nga mais ñun tamit dañu war a delluwaat suñu suñu xel xale yi nekk ci sketch yi di ko def ñun dañ leen war a féliciter encourager leen yaa may dëgg parce que ñun mag ñi ñoo leen waroon a boot mais ñun ñu doon ay mag bu fekkee dañu toog weeru koor jot amuñu dara lu ñu def mais télévision yi woo leen jël leen di leen def dara ñu ci am retombée ñun du ñu def lu dul sant yàlla ci loolu c'est-à-dire que nañu bàyyi xam ni xale yi tamit dañu toll ci seen période ñun dañ leen war a jàppale ndax ñun dañu jàppale tey ba ñu yegg si fii bu ñu jàppalewul woon du ñu yegg si fii kenn du ñu xam te théâtre bi tam je pense que ni nit xanaa warul dof bu toll ni que di ci dugg ndax jigéen wala nga ci dugg ndax xaalis non dafa doon métier boo xam dañ ci war a dugg pour li sa morom yëpp am ci àddina nga am ko am kër am oto am lépp damay faral di dégg bi tey émission mu naan wax leen ma ban artiste moo am kër wala ban artiste moo am oto mais ñun ñoo ngi sant yàlla ñun ñoo ngi sant yàlla ñun dañu am kër am oto am ay métier di liggéey yaa xam ne di daan suñu lépp teraanga bu doomu aadama am ci Sénégal ñun am nañ ko merci Mansour maa ngi dem ci téléphone bi mais dafa am lu ma relever ci vraiment c'est pas que li ngeen toog mais xëy na yàlla def na ma tànn ñoo xam ni dama gis ne li ñuy def dañ ko booleeg fulla